na lu jot rek sotti Aminata ñu ngi lay nuyu bu baax a baax naan la dalal ci sa kër rajo Dunia FM Richard Toll dalal ci sa dëkk muy Richard Toll la. waaw may kontaan bu baax Mr Belifa di wax asalaamualeykum samay mbokk samay xarit macha allah waa Waalo Mbodj yëpp dara rawatina nag fii ma nekk Richard Toll macha allah di bég loolu Aminata Xaas agsi ci dëkkam. bëgg leen rek bëggal wax dëgg mos nga ñëw Richard Toll. déedéet mosuma ñëw Richard Toll c'est ma première fois et vraiment c'est avec bonheur ndaxte nag Waalo gi man samay maam fii la ñu bokk man sama maam gaay la dëkk macha allah boobu gaaya gee ak Ganjool ak Paal man foofu laa bokk ci sama waajur bu góor macha allah kon sama dëkk laa ñëw may doomu Ndar nag jóge Saint-Louis wax dëgg fa yàlla ñu nekk ci benn phase boo xamante ni da di phase de promotion ndax album bu ñu génnee ndax orchestre aussi boo xamante ni dañu ko sos tudde ko Waalo ndax mooy les nénuphars du Waalo ndaxte bu ma jëmee tuuti rek xuus si turu orchestre boobu les nénuphars du Waalo boo ma ko permettre bien entendu bi ñu tegee orchestre bi gars yi ko seq staff beeg ñëpp dañu ni waa nan la ñuy tuddee suñu orchestre bi ñi naan comme ñun ay doomu ndox lañu nañu wax ndox nañu tuddee orchestre